ci ay nelaw wax ak man ba ñu tënk ay kàddu kon dafa woon naa ni wax dootul amati. dañoo waxoon man ak moom Mamy Cobra damay nelaw démb moo ma yee wax ak man ci ay kàddu yu dëgër ba ma ne ko Mamy Cobra mu ne ma ne ko gis naa sax ñu collage ci Kalawbe ne yow lay waxal waaye maa ngi la doon bëgg a wax bu dee génn nga bu ci wax bu ci tontu parce que sénégalais yi ay seytaane lañ man duma wax waxu naa fekk man ku yaakaar ma fay doomu aadama pour mu yàq la nga katt xàcc man duma fay kenn pour mu yàq doomu aadama man kan laa ragal man dinaa woo doomu aadama naan ko yàqal ma diw xanaa kon man ma am lu ma xanaa déglu leen dama xoolalee biir bi laa bëgg mu dakk fii ba ma wax li may wax ba pare. suuf nag concerné wul kii que ce soit ndax bu doon keneen nag danaan li may danaan Mame Ndiaye Savon woo naa ko waaw waaye ba ma ko woowee wax na nee na lii comme ñu ma ci dara nit ku foo moom lay def ku tukkil moom lay def ku fumiste ak ku màcc bi noonu lay def mais loolu daluma ba tax na sa waajee def sama photo démb ma woo la téléphone jot sa rak paas ma la damaa dem ci yoon ñu ngi koy woo jëlul téléphone am ñu dem ba këram fekk ñu ko fa te moom li muy def ak li muy wax bu ko ñemee jarul sangatu jarul làqatu jarul dara da ngay toog sa kër baa bu ñu woowee nga jël sa téléphone Mamy Cobra ku ko def ku ko toog di ko laay fa di ko saaga doo ko defati pour lan laa jotee ak moom lan laa ko def mais lu mu wax rek mettre ma en yow ak en man ak yow ba toog di ko seetaan mais pour lan wala moom la may wax dëgg la ci yow li nga ko wax xanaa day dëgg kon ndax déggoo yi kii di wax xanaa te yow démb woo naa la téléphone Mame Ndiaye nga ne ma naan mën na la sa kii waxal ak moom bis bu ma ko yóbbuwaatee ci yoon du ma ko baal nga ne ma tëj ko ba dama caabi ja ma ne la maam ba ma ko yóbboo yaa ma plaidé yaa ko plaidé ba tax ma bàyyi ko nga ne ma sama yónni wu ci ndax ma déggante maa moom waxu maa moom def maa moom di ma ne la nee na nag yow yaa ko yónni ndax ñu nekk ba Europe ma ne la sama benn xaritam mu nekk ba Europe ne ma mami mu ne ma naan génnoon ci dossier maam li ma la wax démb sax dégg nga ko génnoon ci ay dossier maam ak ay xuloo maam ndax maam jàpp ni danga ko bëgg ma ne kooku déedéet bu wax woon maam xam na ne man nitam laa dama ko bëgg yow looloo tax nag nay saa yu oo amee mu génn wax téléphone kooku ne ma nekkal nit wala nga nekk dof ndax waa ji nee na rakkam ak jëkkër lay dégganteel bu heure wu jotee rakku ma ne la waa ji nee na carrément sa rakk ak sama jëkkër lay dégganteel nga ne ma man sama jëkkër intellectuel la duggul ci ñooñu waxul ci ñooñu di jëdduwul ndax sama jëkkër ni ma nekk sax ma ne la maam bis bu ma ko yóbbaate nga ne ma dëggal ba damu caabi mais koo xam ne yow wax na la loolu ci suba si ci ngoon gi waa ji laay fa ndax ba ma la waxee noonu yow xam nga fi ma nekk xam nga fi sama yaay nekk wax naa la ko waxu la ma ne la sama yaay sax fii lii ak lii ak lii yaa ngi may dégg nga ne ma dëggal ba damu caabi da sama yónnee ko ci boo xee noonu day yónni ma ko te yónni ma ko la mais Mame Ndiaye koo yónniwul bu tafee sa photo di yàq Mamy Cobra te yow nga ne Mamy Cobra sa xarit la moo la tere génn wala nga ne boo ko téléphone ko bu tafati sama photo ba yàq Mamy Cobra dafa tafata keneen mais démb sa photo na taf di ma wax n'importe quoi dama wax ma safu ma de balaa foofu damay tontu foofu Mamy Cobra yow dama foogoon ni ku intelligent nga mais intelligent woo xam nga lu tax nga ne man sa xarit laa woo nga ma téléphone wax nañ man ak yow nga wax ma li nekk ci yow ma wax la li nekk. Voiture de location, vol et hébergement. Avec un service de réveil des plus doux. Booking.com, booking.yeah. nga wax ma li nekk ci yow ma wax la li nekk ci man nga génnaat yow di def sinap di ko dugal sinap pour ñu dégg ni yow wax nga ak Mame Ndiaye lii la wax Mamy Cobra man lan lay fañ ci sëñ Bada yow lan nga ma def man ak yow dañoo bokk jëkkër man ak yow dañoo bokk kër man ak yow dañoo bokk fu ñu nekk su ma la soxoree mbaa ma iñaanee la Mamy Cobra man lan laa lay iñaanee mbaa ma lay soxoree bay jël nit di la taf bett nga ma nag bi nga waxee ak man démb maa la ne sëñ Bada mu ne ma ma ne la négam moom moo wax ni man maa ko yónni sama jëkkër moo ko yónni ak sama raq mu ne ma ma ne ko boo ko yóbbuwaatee police duma ko plaider tëj ko ba damm caabi ja man maa la wax loolu man Mame Ndiaye Savon maa ne la Mamy Cobra ba ne la nga ne sëñ Bada mu ne sa jëkkër moo ko yónni ak sa raq pour mu may taf di ma saaga nday ma ne la
bu dee sëñ Bada loolu la wax tëj ko ba damm caabi ja te wax du am te duma ci interview maa la wax loolu non man sama jëkkër kalan yi sax xamu ko sama jëkkër du déglu lu ñaaw du wax lu ñaaw bañ na ko ba TikTok am sax da koy supprimer ndax nee na xam nga lu tax li mu gis TikTok xamu ko Mamy Cobra man bu ma la yàqee lan laa lay yàqal dangaa jaay diw dangaa jaay saabu danga nekk sama nawle jaaykatu diw ba ma lay yàq xanaa man maa gën a am lu ma naqari bi ma soxu di taf man dañ na ma carrément Mamy Cobra moo ne soxu na la taf est-ce que mës naa la ko wax te yaag soxu ay xaritu benn bakkan ngeen est-ce que mës naa la ko wax sama diggante ak yow bu ko yàq ci waxu ñàkk fayda yi man su ma doon déglu waxu sénégalais yi bàyyi naa la xam nga lu tax heure bu wax amee ñu ne ma Mamy Cobra dégg nga li mu wax pourtant say vidéo lépp lañ ma envoyé bi nga naan Mame Ndiaye diw defal na la lu baax jote nga kii pourtant dañ ma ko envoyé dama ne Mamy sama xarit la daf may plaider mais lii dafa ñaaw yow ñëpp a war a génn di wax waaye yow waroo génn ndax démb wax nañu man ak yow ba tënk ay wax ba nga ne ma wool Adji Mass nga teral ko parce que li mu wax cuune mënu ko kon maa ngi yow réeroo wuñu non kon lu tax tey nga xëy di def ay vidéo di wax naan Mame Ndiaye savon Ami Ndiaye kaay taalal ma sa téléphone sëñ Bada dama ko woo dama ko enregistré te xamul ni maa ngi koy enregistré damaa bëgg nga déglu ko su ma paree ba wax ci boo génnoon di dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëg du ma ci waxaat ndax man xam nga la laa jomm diw sama xarit la diw sama nawle la ba pare toogaat di la yàq ñu baree ngi sotti seen bëñ ñi di reetaan ñu baree ngi taxaw nii di reetaan ñu baree ngi waxoon xamoon naa ko waaye jomm naa ko sama diggante ak yow mais li nga ma def nag metti na ma parce que bu fekkoon ni déggantewuma ak yow sax à la rigueur mais mën na la ñuy déggantee ba tënk lu ñuy tënk nga ne ma sama yaay dem na dikk mi ngi yóbbu sëñ Bada ma ne la dinaa woo sëñ Bada mais damaa pare ne man su ma wooyee sëñ Bada lan laa koy wax parce que sëñ Bada sama yoon nekkul ci moom sëñ Bada bi ma waree taf wax ma lu ñaaw daf maa taf wax ma lu ñaaw ba sëñ Bada police laa mujjee ak moom man li may liggéey dafa lew de ku yaakaar ma jël li may liggéey lu toll ni tarafatal ay ni di ko fay nit barke Allah ji Fàllu Mbàkke lu ma am yàlla na tàq ba jeex ku yaakaar ma fay la man pour nga yàqal ma doomu aadama man awma sax boobu temps man Mame Ndiaye awma sax boobu temps parce que xam nga lu tax kuy xale ci réew mi maa la dàq liggéey maa la dàq am xaalis te kenn ëpp ma ci xaalis xale yi ci réew mi nii liggéey su sew si amul benn xale bu ma ci ëpp xaalis benn xale gënu ma cee réew bañ naa ko kuy taxaw di tiitaru naan sama oto dama lay tegleel la man ay oto tegee ko ne waaye kon bul ma woo lii sama diggante ak yow man nag damaa jomm ñëw ba Thiès fekk la fa sa yaay taxaw wax ak man ne ma ku ne ci TikTok bi ma ne ko mu ne ma yow yaa ma leen gënal sa yaay yëkkati ay kàddu yu rafet wax ko boobu ba tey loolu laay sàmm ndax dama di gor man ñaari gor moo ma jur ma juddu ñetteel leen duma baadoo la duma maa ciipi man yoruma la deux visages man bañ na ko ba li nekk ci man moom laay wane chaque jour ci internet bi duma wax lu ñaaw duma def lu ñaaw ku am preuve dugalal ku ma mës a woo ne la Mamy Cobra mbaa ma woo la ne la fantôme mbaa ma woo la dugalal sa preuve duma yàq doomu aadama duma fekke fu ñuy yàqee doomu aadama waa yow waa man su ma nee sëñ Bada tafal ma Mamy Cobra man lan laa jotee ak Mamy Cobra maa ngi Mamy Cobra danoo bokk waar gis nga wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér Mamy war nga jomm li sax sama diggante ak yow munoo génn barki démb wax ci Mame Ndiaye savon tey nga def sinap na ma eggali ma jël la may ma tuuti rek ma eggali jël la may ma tuuti ma eggali jël la sëñ Bada moo may woo man mënumaa taxaw ne Mamy Cobra dafa baax dëppaat dem ci sëñ Bada ne ko yàqal ma Mamy Cobra maa yow dañoo bokk jëkkër dañoo bokk far dañoo bokk lu ñuy jaay bu ma la yàqee lan laa lay waxal dama la xamal dara lu ma la xamal bokkuñu sax fréquentation jàmm lañu séq ak salaam te jàmm ji boo ko bëggee day wéy mais bu dee bëggoo jàmm gi rek ñu daqal ko ndax man tubaarkàll li may wax chaque jour
abuma jeeg caqam ñaanuma xooñ fréquenté wu ma kenn dewuma dikkuma sama liggéey bee ma ñor soo gisee nag ma jàpp la sa ndey ju baax jee tax ma jàpp la parce que sa yaay dafa am kàddu am yow sa yaay dafa fekk mbooloo mi ñëpp toog ci benn néeg mu ñëw fekk ñëpp toog mu fekk ma ba fi ma toog ak sa maam sa yaay ne ma yow rek laa bëgg wax ma ci àddina wax ma bi muy tabax këram ak li mu daj ci àddina ni ma muñal dugal fi génn ko kooku mënumaa wax ak moom ba pare dëppaat yow muy doomam di la yàq barki dem ba nga wootee kees man maa ñëw te ñëwuma ñëwu naa fekk man amul xale bu may yëgal may def dérangement amul xale bu may woo nen ko kaay def dérangement pour nga ndawtal ma lu may doyee ay ndawtal ak yooyu man Serigne Fallou teral na ma de te boobu ba tey soo déggee samay wax dama naan la Mamy Cobra mu Serigne Fallou Mame Ndiaye mu Serigne Fallou yaa nga Thiès di ko ruq maa ngi Dakar di ko ruq damay teg vocal bi ba pare su ma paree dugal sëñ Bada lu ko waay di wax ci àddina na nga ko xam bés day ñëw lu ko waay di wax ci àddina na nga ko xam ak ku mu mënti doon di influenceur ci TikTok bi man Mame Ndiaye Savon ku ma ci mës a fay xaalis génneel may naa la permettre naa la loolu déglu leen. déglu leen de. allo sëñ Bada noo def. yaa ngi ci jàmm. maa ngi lay nuyu. ça va ci loo nekk. ça va très bien kay. dégg ñoo déggante. wallaahi dama lay woo rek. mooy loolu. man du ma am jot moo tax téléphone bi fii laa koy bàyyi. wallaahi amoo jot da ngay daw rek. sëñ Bada dama am lu ma dégg lu ma naqari nag. dëgg la. Mamy Cobra daf ma woo démb. ne ma Mame Ndiaye. sëñ Bada dafa am ku mu doon waxtaanal ku nekk Europe ne ko. waaw Mame Ndiaye Savon du wax ak man jëkkëram moo ma fay xaalis ak raqam sa deex pour may yàq Mamy Cobra di ko taf. mais ki mu la wax kooku noonu da la ko war a jox wala mu wax ko mu kii. léegi ni ma toog di direct nit ñi di ko bind man xam nga jàngu ma. waaw léegi ma toog di direct nit ñi di ko bind léegi ma sama direct dagg. sama benn modérateur woo ma ne ma maam ma ne ko mu ne ma Mamy Cobra dafa dugal ci sinabam di wax nee na sëñ Bada moo ne yow sa jëkkër moom moo ko fay ak sa raq pour ñu koy yàq 5 minutes sëñ Bada dëgg la. man dama mës a génne man xaalis woola ba nga ñëw ma ne la damaa bëgg nga yàqal ma doomu aadama gëj nañoo déggante mais xam nga lan laa bëgg waaw damay live dëgg la taal ko léegi soo mënee demandé nga yéeg nga demandé parce que toro c'est toro parce que Mamy Cobra sama nawle la te bëgguma man ak moom yabel dox sama diggante ak moom parce que man awuma temps bu ma yàqee doomu aadama te man wax yu sew yi ci réew mi damaa bëgg ñu génne ma ci te boo ma mënee bàyyi di taf sax nga bàyyi ma di taf parce que taf bi nga may taf moo gën a yokk tax ñu foog ne man dama lay fay xaas te man bu ma naree yàq doomu aadama yal na ma yàlla toroxal du ma yàq doomu aadama xëy na yow dangaa gis injustice bi ci réew mi moo tax nga may taf mais man musuma la fay xaalis musul am maa ngi direct dama bëgg léegi nga dugg sama direct maa ngi direct léegi ok sëñ Bada du ma dégganteeg moom sëñ Bada duma ko woo parce que aw ma jotam man dama iñaane coppati ci sama temps tuuti dem di ko may doomu aadama ba ma lay may importance kon lu tax kon tey Mamy Cobra bu ma la yàqee lan la may apporteel sëñ Bada taf la di ma saaga lan la may apporteel preuve yi ma génne boo directé génneel preuve ki la woo Europe nga teg vocalam parce que xam nga lu tax xale yi dañoo mën a féewale xale yi dañoo mën a fen xale yi dañoo mën a duul te man Mame Ndiaye ragaluma dara xam nga tax ragaluma dara man amul ku may xaalis man lu ma yor maa ko moom man ragaluma kenn pourtant koro bi nga génnee di direct bi nga nee gaynde du gaaruwaale dañ ko jël envoyé ma kon ne ma yow yaa naan gaynde nga dégg nga li la Mamy Cobra ma reetaan noppi te gaynde laay mos a doon xam nga tax ma wax loolu man gaynde laa fréquenté wu ma benn xale man sama gaynde ci loolu laa ko wóor fréquenté wu ma benn xale daw ma ci benn xale ñaanuma benn xale xooñ fréquentation yi ñuy def di demalanteeg dikkale daw ma lii laay bañ man lii laay bañ
ay nettalante kaay yaa fi waxoon dugg na fii génn na fii kon yow suñu waxee man ak yow lu ñuy wax ba pare jarul ngay dugg ci ay sinap di wax man duma la yàq su ma la yàqee sama bopp laa yàq lan laa gis ci yow ba war la yàq lan laa gis ci yow ba war la yàq après maa ngi jéggalu nag képp koo xam ne da ngay suivre Mame Ndiaye parce que lii dama ko bàyyi woon mais li Youssou Ndour waxoon nit boo nee duma ko topp xamal ni fa ngeen jëm a soriwul dañ lay sës ba ci miiru wis bi te monte xale buy direct di taal lingraay di topp say pooj ci man nga ko gisee waxandoowu ma ak benn xale bu ma jëlee sama taa wax réew mi day daanu waaye dama ko jomm xamal tama jomm ko ban lan la ma apporteel bi ma daree wax ba tey ay noon ñi la war a yab la yow da ngay gis ñoo xam ne yaa leen gën a rëy juddu gën leen ci ndey gën leen ci baay gën leen ci aadama ak awa ñu taxaw di wax ci yow te loolu xam nga lan moo ma ko tafoon lii may def di taf doomu aadama di wax ci moom di xulloo dama ko dépassé nag j'ai pas le temps passe awma sax boobu temps parce que man sama promo bi maa ngi seet nu ma mën a satisfaire nit ñi kuy xëy di jamba ay bërigo dangaa mën a fréquenter fenn kuy jamba ay bërigo di jaay man soxlawuma buzz xam nga lu tax man buzz bi xale yi di xëccu yàlla man la ko defal bañ na ko ba réew mi soo bëggee jëfru tuuti dangay laal Mame Ndiaye Savon pour xale yi teg la loxo man lan laay doyee buzz ma taf Mamy Cobra fay sëñ Bada lan la may apporteel Mamy Cobra Mame Ndiaye Savon bii nga gis lam lay wax moo nekk ci moom yoruma deux visages xale bu la ma sa wax woo naa ko di wax ci yow nee ko Mame Ndiaye lan ak lan la wax duma woo xale sax ba wax ci yow bi ma wooyee démb wax naa la ko ma ne la mami nga ne ma ma ne la lii may wax ci yow as tuut duma ko ñamal benn xale bu dee waxuma la loolu rek génnal nga wax ma ne la lii may ñam ak yow as tuut duma ko ñamal benn xale parce que awma temps wu xale yi man xale bu ma bàyyi dee leen xool li ma leen wax dangay jëfru parce que su may ànd ak yow dama lay jox sama xol jox la sama xëtër jox la sama lépp foo këpp ma baatare di la dugal foo xam ne kenn du la fa dugal di jël sama alal di ko def ci yow moo tax ku ma bàyyi dangay jéem a noonanteeg man parce que dangay regretter li tax ma bàyyi la man gaynde laa xam nga lan laa xam lu baax lu am personnalité def lu baax ñu fay ma lu bon loolu la ma yàlla moo ñaalee dama koy muñ di ko sante Alaaji Fàllu Mbàkke waaye ba tey taxul ma torox ba tey maa ngi ci kanam kenn du ma gis ba reetaan ndax yàlla xol lay fay te yàlla damay fay sama xol ku ma àndal xol bu rafet laa ànd ak moom maa ngi jéggalu nag yéen ñëpp yéen ñi nekk ci TikTok bi parce que lii dama ko bàyyi woon parce que nekkatul sama fort xam nga lan moo nekk sama fort wane samay produit di yéeg ci avion yi def ko ni taxi di dem chaque minute loolooy sama fort di indi ay bagage xale yi di ko jënd ñiy mer di mer ñiy jooy di jooy mais dama leen ne Mame Ndiaye lii ko yàlla def du sëriñ du dara yàlla sunu borom la ca kaw la soqe ko dangay mën a accepter bëgg ma munoo accepter nga bàyyi ma sëñ Bada nag dama ko bëggoon dugal sama live mais ñëpp ak may woo bu ko dugal sa live sëñ Bada man su ma ko mësee may xaalis man maa xool ba bëgg koo may xaalis may ko xaalis sëñ Bada jour bi ma koy may ko may 50 000 direct Adamo laa dugg ma ne Adamo sëñ Bada moo ñuy daaneel man ak sama dëkk dañuy ree temps yi mi sol koppati yi di toj dëkk bi Adamo ne ma teral ko may ko ti fukki junni Adamo sax moo ma envoyé numéro sëñ Bada ma may sëñ Bada fukki junni Grand Théâtre ba mu ñëw seet si waan ma may ko fukki junni sëñ Bada buy wax ci man sax duma woo man duma seetaan direct sëñ Bada xawma lu may wax damay jékki-jékki saa dugg TikTok rek xool dagg-daggee man awma temps j'ai pas le temps li ma lay lancé nag mooy Mamy Cobra kàddu yi may wax yow laa koy mujjee wax te dootuma justifié wu dara sama entre ak yow sama diggante ak yow boo ko gëmee xayrun wal jazaaka boo ko gëmul xayrun wal jazaaka bu ñu àndee apporteeloo ma dara su ma àndee ak yow apporteelu la dara yàlla moo ñu boole ak yonent bi ak sa yaay ak Alaaji Fàllu Mbàkke dañ koy mën a téye doxal mënuñu ko ku ne bàyyante duma la tafaat duma waxaat ci wax ji pare naa ci yéen ñi nga xam ne nag yéenay bëggee Mame Ndiaye Savon maa ngi jéggalu bu baax a baax parce que temps bi amatuma ko lii nekkatul sama fort parce que réew mi xale bu fi fëgg dënnam caqam di yëngu maa la ëpp personnalité man
lu waay di jënd bu nee bu subaa ma jënd ko 1 minute laa koy jënd duma seen morom j'ai pas le temps pare naa ci wax ji te dootuma ci débat